nijaay jox ma dépense bi damay dem marché. waa nijaay yow kon nelawoo. waa lu la teree tontu nit ñi. Ndumbe lan la. ma ne nga jox ma dépense bi laa wax damay dem marché. Ndumbe tey mënuma joxe dépense de dama feebar je suis malade. ah kon danga feebar. waa xale lu ñuy lekk tey. ah lijjanti ko yéen a fi waxoon parité de. lijjanti yow kay wax ma lebatir rek. kon lebal wala nga jënd mburu mu fanaan def ci ndox ak suukar jox xale yi. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waa mère sama papa mi lu muy gàññi ni lu ko dal. nee na de dafa feebar. tàmm na boo ko laajee dépense rek mu jàmbat feebar. feebar. mbaa du coronavirus rek. temps yi maa ngi dégg ay cas de. coronavirus yàlla nañu yàlla musal. xaaral ma woote ci numéro vert bu ñu joxewoon pour maladie. Covid bu bees bi ñi ko amee ñëpp Tamba la ñu leen yóbbu. am na foofu ay pikiiru fas yu ñu leen pikiir. pikiiru fas yu ñu leen pikiir. pikiiru fas. cheval à quatre pattes. Malick mon fils jarul ngay woote roofaatal téléphone bi sa poos. man awma coronavirus c'était juste une petite feebar. dama doon feebarlu pour ne pas joxe dépense. waa baax na léegi comme feebaroo jugal lijjanti ci dépense bi na gaaw. asalaamaaleykum. yéen da ngeen a añ bàyyi ma. añ ba teg seen ataaya nag. may ñu jàmm de yow kon bu ñu doon xaar nga indi dépense bi kañ la ñuy añ. tey dëkk bi dafa dëgër Ndumbe dama wër ba sonn. waxuma loolu tibbal ngeen ma añ. dama xiif trop sax. tibbal fan. man wax naa Malick mu woo docteur yi ba wax leen ne dangaa fi coronavirus. chef docteur yaa ngi nii taxaw yow rek la ñuy xaar pour yóbbu la. hey. jàppal daw na de. Malick mon fils sacrifice nga ma. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen